Omar wax Alfahima Yoro ne ko dina am xale buy jóge Mauritanie ci daara Mahamad Baba di ñëw gaaya bu fay ñëw fanweeri at lay am kooku moom la ñu war a may soxna Fawade Wele mu jur ki ñuy xaar muy Seydil Hadji Malick boobu maam Alpha téere bi mu doon wut mooy Azizul Manal xam nga am na ñu ci wax Jawahirul Maani yeneen ak yeneen mais boo demee ci Awdaxul Masalik de Alxaaji Abdul Aziz Dabaax dafa ni téere bi mu doon wut Azizul Manal la tudd Azizul Manal bi mu ñëwee ñu fekk fa Cerno Malick Saw moo ko am al maghribiyul malikiyul ashariyu samiyu malikin imaamil ashari samiyu Malick mooy Cerno Malick Saw ci lay wax ne alhamdulillahi lazi ahyaana amal nañu min baadi ma amaatana ginnaaw ba mu ñu ñàkkalee ahyaanan ak diir alhamdulillahi lazi ahyaana dekkal nañu min baadi ma amaatana ginnaaw ba mu ñu reyee ahyaanan ak diir ni kon kii wax lii mooy almaghribiyul malikiyul ashariyu samiyi malikin muy Cerno Malick Saw mu jox ko téere bi jàngal ko waaye ba Alfahima Yoro gëstoo ci Seydil Hadji Malick ba xam fa mu jógee fanweeri at ya mu am mu jox ñu dénk ko maam Fawade ba mu ca yëgee boppam Seydi maam Ousmane ba muy dem dafa ni sama soxna si bu fekkente ni doom bu góor la ëmb da ngeen ma ko tuddale sama sëriñ bi muy Cerno Malick Saw mu judd ñu tudde ko ko Alfahima Yoro nag Cheikh Omar jëloon ndénkaane tarixa bi yépp jox ko ko Cheikh Omar amoon na doom taawam bu ñu doon wax Ahmadou Cheikhou Néné Satora mooy nekkoon yaayam mu ngi jóge ci Sokoto ca Niger Ahmadou Cheikhou àggoon na ci cëru yàlla bu daan jihaati nit ñi ginne yi ñoo koy topp te doomu Cheikh Omar la boobu Seydi Hadji Malick juddoogul Ahmadou Cheikhou amoon na ci cëru yàlla bis bu nekk dina jàkkaarloog yonent bi juróom-ñaari yoon yaqzatan Ahmadou Cheikhou amoon na ci cëru yàlla ñu demoon bay wax ni est-ce que rawul Cheikhu Omar ci téere yi lii may wax Cerno Aline Diaw bu ko noonu moo ma ko nettali te Cerno Aline Diaw sëtu maam Cheikhu Omar la ndax li tax mu doon sëtu maam Cheikhu Omar Demba Aysa ak Adama Aysa ñoo bokk ndey ak baay te Demba Aysa mooy maamam ndax moom yaayam soxna rakki Doora Caam la tudd moo ma ko nettali te ñu joxoon ko Cerno Saïdou Nourou moo ko yar mu nekkoon ci diggante Cerno Saïdou Nourou ak diggante Alxaaji Abdul Aziz Dabaax mu ni ma Amadou Cheikhou amoon na ci cër buy jihaadi nit ña ginne yoo koy topp bis bu nekk mu gis yonent bi juróom-ñaari yoon fees dell ak xam-xam Seydi Hadji Malick jël lépp Alxaaji Omar jël lépp ni nañ ko jox Seydi Hadji Malick nee na boobu sax moom xaw na jaaxle mu ni papa lu tax ngay jël di ko jox koo xamante ni ñëwagul te xamagoo ko sax mu ni ko moomuma ko seeni borom ñoo wax ma jox leen ko sëñ Babacar Si ni waaw waaw warisal imaama min al imaami bi kulli ma amara al imaamu min al imaami al asdaqi warisa donn na moom Seydi Hadji Malick al imaama njiit la kan Alfahima Yoro ndax moo alfa lam ko jox ndax moo ko moom mu ni déedéet min al imaami mu ngi tukkee ca njiit la muy Cheikhu Omar ndax Cheikhu lam ko jox moo ko moom mu ni déedéet bi kulli ma amara al imaamu Cheikhu na Tijaani moo ko digal ndax Cheikh moo ko moom mu ni min al imaamil asdaqi mu jële ko ci njiit lu dëgg muy Seydina Muhammad moo wax ñu jox ko ndax tariqa bi Cheikhu na Tijaani sax moomu ko moo tax ziar général ba am ñu demoon Faas ni dañuy ziyaare ji fa Cheikh tëdd Serigne Babacar Sy ni moo ne am na sax ñu ni dañuy dem Faas fa Cheikhu na Tijaani tëdd waaye xaw ma Faas xaw ma Fajat waaye la fa nekk bu ko Cheikh moomoon du ko ay doomam la koy jox du leen ko jox waaye la fa nekkoon teg na ko ci sama loxo man Serigne Babacar Sy ku ma ci jox nga jëriñoo ni diine ji yeeg xaqiqa beeg yépp fii la muy Tiwaawan moo tax xale la yahuja wanzila bi Tiwaawan fiiha al yumnu lil mutayaamini foofu mooy Tiwaawan kon loolu la Seydi Hadji Malick donnu te juddoogul mu doon koo xamante ni li mu am du ma ni kenn amu ko ci xulafaay waaye yombul de moo tax Iba Der Thiam ni la vie et l'œuvre d'El Hadji Malick Sy constitue une histoire parsemée de faits et des événements qui méritent d'autant plus d'être connus et reconnus, divulgués et enseignés, qu'il représente l'un des viatiques les plus riches, les plus nobles, les plus beaux, dont le Sénégal, l'Afrique, le monde entier ont en a besoin en ces heures de mondialisation et de crise paradigmatique dans lesquelles hommes et femmes, jeunes et filles sont irrésistiblement plongés, condensés des vertus, ayant su imiter avec la plus haute perfection le modèle sublime du prophète prié et salué sur lui.
mu ne c'est le Hadj Malick sage parmi les sages doux et paisible généreux et ouvert fraternel et serviable. Al-Hadji Malick Sy incarne la foi pure et ardente à la piété exceptionnelle et l'un des richesses de cœur et d'esprit à tout égard incomparable. Al-Hadji Malick amul morom moo tax damay wax ni moo jàngal réew mi jubal leen jubbanti leen jóor fi jàkk yeeg jumaa yi ba ñu ne xas ba foo ni jàkkaarloog jàkk wala juma ñuy wasifa subaak ngoon xadaratu juma allah jëy riir Sénégal loxo maam as ci biir lu ko moy gaal gi du dem fajar timis jàkkay jiriir xadratu juma allah jiriir Sénégal loxo maam as ci biir lu ko mooy gaal gi dootu walaay jigéen ju baax nangoo mu ñaan sëriñam barke mooy cër soxna Fawad Wele nangoo mu ñaan maam Usmaan barke mooy loxo yi fajar timis jàkkay Sénégal fajar timis jàkkay xadratu juma allah jiriir Sénégal loxo maam as ci biir lu ko mooy gaal gi dootu leen jigéen ju baax nangoo mu ñaan sëriñam barke mooy cër na Fawad Wele nangoo mu ñaan maam Usmaan barke mooy loxo yi fajar timis jàkkay loxo yi fajar timis Sénégal fajar timis jàkkay loxo xadratu juma allah loxo xadratu juma loxo ca kaw xadratu juma allah loxo yi Sénégal loxo maam ci biir biir lu ko mooy loxo yi salatul fatih loxo yi salatul fatih wa wallahi salatul fatih loxo yi salatul fatih taalibe Cheikh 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 salatul fatih loxo yi salatul fatih kuy taalibe Cheikh salatul fatih loxo yi salatul fatih taalibe Cheikh salatul fatih loxo yi la mu saf ko mus rek loxo yi ku mus leen teel seyet leeru maam asdura loxo yi nasiril xaqidon loxo yi xaqibil xaqidon loxo yi talatil aqidon loxo yi déggoon réer li aswaatim في كل يوم وليلة دوي لدى كل زوايا مسجدي موضوع ولي